N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamualaikum warahmatullahi maa ngi nuyu waa àdduna yëpp di def benn vidéo bu gàtt rek ci lu jëm ci affaire Serigne Mbaye Niass ñu ko xam ci Serigne Mbaye MC maa ngi koy ziar bu baax dama gis ne fan yi ñaari fan yëpp ginnaaw moom bu mu génnee wax ne dafa waxtaan ak Adji Sarr ci lu jëm ci wàllu dossier boobu mu nekk. Adji Sarr ci jëmmi boppam wax ko ne ko li ma nekk dara lu ci dëgg lépp ay tappale la man dafa am lu ma ci xam lu tuuti parce que ginnaaw bi ko Serigne Mbaye waxee ñu bëree bëri dañu génn ay kilifa taxaw di wax ne Serigne Mbaye li mu wax du dëgg may confirmer ne man ci sama bopp man Cheikh Bara Ndiaye mii di wax ak yéen mën naa waat ni Serigne Mbaye waate ne man déglu naa audio yi maa ngi ko dégloo ci téléphone Serigne Mbaye Niass ci laa ko dégloo. ñetti audio la benn bi audio bu xaw a gudd la boo xam ne ñi ciy wax ay nit lañ leerul jërul may tudd tur kenn ñuy waxtaan boobu am na ci mais am na ci yeneen yoo xam ne Adji Sarr ci jëmmi boppam moom mooy discuter ak Serigne Mbaye ci téléphone di wax lam ci wax lépp leer na avoué na carrément que ne moom li mu nekk nii du dëgg Ousmane Sonko wéyolee wuma loolu la wax ci audio yooyu wax ne diw ak diw ñoo ma dugal ci lii pour wax ma dañ lay yóbbu Amérique loolu man maa ko dégg wallahi al azim man sama nopp bii moo ma ko may man maa ko dégg te itam jërul waat jërul giñ jërul def dara parce que wóor na ma ne man Serigne Mbaye mi yor loolu li tax mu def ko liggéeyal Sénégal la ci jublu ak bëgg dëgg feeñ te wóor na ma ne tamit xaw ma tey lay xaar xaw ma suba mais ñëpp dinañ ko déggandoo te loolu ma lay wax bi ma ko dégloo ak léegi def naa ay semaine ci ginnaaw déglu naa li am solo te am solo rek mooy ñi ma gis ñi toog di xas Sëñ Mbaye di ko saaga di wax naan day wut xaalis waxul dëgg maa ngi leen di ñaan ñoom nee nañ Adji Sarr moo wax dëgg Sëñ Mbaye waxul dëgg loolu lañu wax Adji Sarr wax na dëgg mais Sëñ Mbaye waxul dëgg ki ma ci gis démb ma seetaan ko ci télé Sénégal 7 TV muy wax ne Sëñ Mbaye waxul dëgg maa ngi koy ñaan li ko Adji Sarr waxal ci audio boobu bu génnee bu mu taxaw fenn naan Adji Sarr waxul dëgg loolu rek laay ñaan na am dignité wu bu mu toog fenn li Adji Sarr wax ci moom ne moom ay biir audio yooyu ñuy wax am na lu Adji Sarr wax ci moom lu garaaw maa ngi ñaan bu génnee bu mu taxaw fenn naan Adji Sarr waxul dëgg na continuer rek na Adji Sarr wax na dëgg incha allah lépp dina leer. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.